mën na nekk sama xarit. ah man xarit ñëwal. waaw yow tamit. xam nga yow Lamine xam ne foofu yow moom xam nga ni Lamine yow moom. yoo xam ne fu yaa gis fu ne dootoo am jàmm. waa gëj a bëre bi gëj a bëre bi gëj a bëre bi. gëj a bëre bi lu ko waral Ali kii ma yàggul bëgg a jox. gëj a bëre bi combat bi passé. gëj a bëre bi nga gëj a bëre. non non gëj a bëre de la gëj a bëre man daaw ñaari combat laa bëre ñaari combat yu mujj yi. arène nationale mas nga fee bëre. non non maa ngi fi soog a bëre nag maa ngi yamba ñëw a bëre te xam nga Gaston moom ndeysaan. sa père la xam nga Gaston sama père la bon Gaston sama frère la bon sama lépp sama grand frère la bon sama père la sama lépp la xam nga sama diggante maag moom caag rek soow la ndax moom daf maa comprendre. sukkur nañ ko mbaa. buñ ko sukkuree du léegi buñ ko sukkuroon kon lii du am kon boo xam nga genre Gaston yi état da leen war a mën a jàpp ndax laa mën a réussir te bul man ndax man ku xam yaaw xam ko si Ablaye Wade am na la amul ah tey bu ko neexoon ne yaaw mi nitu paa bi la aw maag ma affaire kon su boobaa lii du am. fierté daf ma yàgg comprendre. xoolal ko ñaanal yàlla nag lii nga xam ne moo ngi ko sumb muy làmbam ji yàlla bu si yaakaaram tas te lépp loo xam ne yaakaar na ko si rek si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla def. le cas da nga ciy bëre. incha allah mag yamba ñëw war a bëri wala déggoo fa Lamine yow Lamine yow nag da nga amul dégg déggoo ko Lamine. xarit Lamine nag maa nama nag te yow. dama laa bëgg nar a agressé sax moo tax fu mu toll yow nga bëgg maa waaxu nii Lamine. combat bi nii bon xam nga yàlla may ndam quoi damay ñaan suñu borom si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla may ma ndam ndax tey fekkoon def ma taxoon 100% kon yamba du ma ko jëli kon yenn booy fii laay jëli yéen nga axee nii mais comme dama nekkoon si ay projet yoo xam ne maa ngi si di jóg di daanoo ak yooyu ak corona bi ak yooyu te ma sant yàlla carrément sant lu ma amee sant yàlla nga xaalis de Lamine am loo xam ne sutura rek yow mii xam nga sutura mënu weesu nga toog sa kër jàpp sa ñàmbur ana saal ba. di soom bi wala di soom voilà yaa ma ne di soom bi di naan xam nga sant yàlla quoi moo gën a ngay dugg si ay tuuxatuuna wala si ay jafe-jafe ana salle de musculation. waaw maa ngi koy gérer nice maa ngi koy gérer maa ngi entraînement xam nga laay bu ndaw léeg-léeg mu wéetali ma ak Mouhamed bu ndaw sallallahu alayhi wasallam xam nga c'est am loolu sant yàlla quoi moo tax man ñaanuma yàlla kenn déggal ma lu jot président Bira Sène a ngi noonu président Bira Sène. waaw ndeysaan le président moo baax président ndeysaan ak a baax c'est que nag ma maa ngi si ñaan yàlla ñëpp jàpp si di remercier sama sëriñ Ablaye Wade di remercier monsieur le président Macky Sall réew mi am jàmm ànd ak dal di remercier ñi nga xam ne dañoo gaañu nag fan yi si affaire coow ak yooyu yàlla yërëm la ñoom ñëpp xarit àjjana ñi nga xam ne seen bëggaay yàqu na si affaire yi tamit yàlla si yàlla saafara ba yàlla may alal boo xam ne ni lu raw loolu xam la loolu nag bañ a amaar quoi ndax ñu soo jógee ci yamba koy bëre. non yamba non xam man moom am na booy ngaak yoo xam ne soog a débuté la man tollatuma foo xam ne damay jël mbër man maay seet ku ma neex sa problème ak Lirou Diane la. non liiru coom lu mu xaw a bëri moo dama bàyyi ko si biir ndaxte man boo xoolee sama palmarès ak sama code bokkuñu code liiru bu nee cur lii moom di sori man su ma nee cur laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ma santee sama ndey sant sama baay sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom mbax ni ma ak laa sant sama sëriñ Ablaye Wade sant na nag le grand promoteur di Gaston Mbengue xaali Mbengue sa gin gi ndakk sa gin gi ndakk sa gin gi ndakk gaynde bu ñuy soow door naa ko mu daanu Jules Baldé numéro 2 door naa ko mu daanu Boy Sey numéro 2 door naa ko mu daanu Tafa italien door naa ko mu daanu bul xaadi bu Moussa Dioum door naa ko mu daanu commissaire te mu ànd ak Balla Gaye 2 te mu koy wax lay leer commissaire te mu ànd ak Balla Gaye 2 te mu koy xëpp galaaj ma door ko mu jaaxaan sa gin gi ndak sa gin gi ndak sa gin gi ndak moo tax ma ne Lirou Diane door na 3 personnes ñu daan door na 3 personnes ñu daan fa la door 3 man de wax dëgg saa ku dee sabar man de musuma benn bés laa gis arbitre bi yëkkati loo xam par avant door mooy fee Gambie yaa de waaye man moom su ma liimee c'est que nag xoolal sama combat capital laa liimal de ay su ma la dugaloon njaareem sama dëkk dugal la xombal dugal la Bambey am na bés boo xam ne maa daan Gaston fekk ma. kaay dem ci Gaston. Gaston xam fa la ma fekk keroog Louga Ngaye la ma fekk Ngaye ma baare circulation ba. Gaston ni xanaa yaawoo daanati. Gaston ni xanaa yaawoo daanati ma ne xam nga ko keroog si digg bi laa ko seere ne ko ñëwal. bëgg naa la ci loo nekk. waaw maa ngi ni rek. yaa ngi ci jàmm. yéen a ngi truand rek. triant ni triant père yow tamit. léegi ñu xaaral nga dugg régulariser génn. d'accord voilà. nga bàyyi le TV. non Lamine yow nag xaay kat surtout ko quoi c'est que Lamine c'est que yow xamal Lamine yow soo bokkoon si man doo ma jël xam man ku am taaj laa. sama xarit nga. man ñu nekk sama nit rek luñ ma teg ma yéen ko mais ki nga xam nekkul sama nit kenn sax ñu maa ne tooy na wala boobu yoo xam léegi loolu am na solo yow loolu dëgg la Eumeu Sène Lac de Guiers le 4 avril. non man damaa maandu. en tant que mbër laay laaj. non dama maandu léegi dama am ma la koo faral de. noo gisee combat boobu la. waaw c'est que nag bon comme dama am naa lu ma doy damay ñaan yàlla sama kilifa yu baax yi ñu ñaanal ma yàlla may ma si ndam waaw yaa ma dégg ay as ndaw borom ndikku maan parce que Youssou Ndour ñoom Mara Dieng ñoom ñëpp bëgg naa ñu ñoom bu naa ma mbuub non dëkk bi boo defee loolu doo dem
foog nga woo say nit ñu jàppale la doo woo koo xam ne sa noonu la sama nit lay woo ñu bokk si man lay woo à part Ablaye Wade damay woo ba si état Macky Sall bi sax maa ngi leen woo sama combat bi ba si meeram Faye Sall nga xam kër may dem kër Ablaye dafa maa teral yaa ma ne kon ñoom ñëpp maa ngi leen woo sama combat bi ñu teg si loxo jàpp si yàlla may man tam di sant nag waa Buun waa Pikine Are Yaawu Jaal combat Eumeu Sène Lac noo ko gisee combat boobu rakk mënu ma see wax ndax xam la mënu ma see wax c'est man dama maanu si yenn combat yi ndax am loolu ndaxte man bëgguma ku ne yaa wax la wala yaa wax la li sa combat pay-per-view la non man sama combat boo ma turale beneen commentaire bokk la combat la dëgër de Eumeu Sène man mën naa commentaire bii dafa am lu ci laxas waaw c'est que bii dama see xam loo xam ne nii xool dama see neutre ndax man dama nekk koo xam ne boo ma amee foo ma teg rek ma teg la boo ma am foo ma tegul nag ma jàpp sama ñaambur géré combat Modou Lo Eumeu Sène nag maa xoon combine la bii baadu combine non nee naa la boobu du ma ko wax man boo may waxal ñëwal ma si Modou Lo Ama Baldé ma commentaire la Modou Lo Ama Baldé hey combat Ama Baldé Modou Lo ñëwal ma si Boy Niang ak dëgër de Modou Lo Ama wallahi laxil ay Modou Lo Ama Baldé ñëwaat ma si Tapha Tine ak Boy Niang Tapha Tine Boy hey ñaari combat yi xam fu ma jëm ak ñoom ñu bàyyi bu bés ba jot wasalaam barke suñu Bamba spécial ñi ñooy bëre spécial bi avant Diène Kaïré avant Diène Kaïré moo daan ta yemb mooy bëre ak Yaawu Jaal yéen ñaar nag yàgg ngeen a bëre yaakaar naa ñaata yoon ngeen bëre yemb kii maanaam daan naa ko ñetti yoon mu daan benn yoon ci yoon laa koy teg yaaw ñaata yoon ko daan ñetti yoon daan naa ko Louga waaw daan ko Alsane Djigo fii Pikine yow maaram fàq moom 4 appuis Iba Mar bu mag ba 4 appuis yéen a ngi koy gis Louga yaa ngi koy gis drapeau Ndiaye Lamba yaa ngi koy gis waaw loolu histoire la waaw léegi moom ñeneen ñi ñaata la ma daan 3 fois la ma daan benn bi moo valable te boobu moom Gaston dafa toogoon te boobu noonu la ma ko jox ma koon cër muy Louga am de daa xam nga koo daan 4 fois booy bëri moom cinquième combat bi doo ko jox cër ñàkk cër boobu nag moo taxoon mu daanul ma moo tax bu ñu bëree waatee Issa Diomba Iba Mar Diop dama ko doon mu jaaxaan te man lu ma dal benn yoon damay ñaan suñu borom si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam man may xali la ñi barke borom Touba barke Ablaye Wade yaa ngi dégg non man soju man dama xaw a co garab bu ma yéene lekk bi la quoi Lamine kii dina bëree bu ko neexee dina bëre barke Seydina Muhammad dina bëre dina xeex kii dina bëre ba dugg boîte vocale ba fi ay message kese kii dinaa ko bëreloo ndaxte fii arène nationale fii bëri fi du hasard kii damay ñaan yàlla si kattanam ak manamam ak premier combat arène nationale voilà ak yam fii xam nga fii am bi ndam archive la arrangé wul njooli nag arène nationale suuf si daa bëri dama ni yam xam nga ne ndaama la xam nga kii ndaama la mais kii bu arbitre ne prise kii dinaa ko may loo xam ne lu ma ko mësul may la dinaa ko jox tànk ba mu téye ba ñëpp ne yaa ñàkk na mu door ko mu jaaxaan nee ko bu mu calli bu fekkee bëgg na amateur yi teel a ñibbi man maa fi nekkul di bëre ak moom ay 5 minutes ay 2 minutes man taluma loolu quoi vraiment am naa yite non damay dox ay soxla quoi kii jarloo may bëre ak moom ay 5 minutes non dama ne waaw incha allah dama ne bu dee calliwul mu bëgg ñun ñëpp ñu yeewee ko nañ sax taxaw mel ne dugub guñ bay kenn bañ a boose lu yàlla roose ku nekk jëriñoo ko mais Lamine Gaston dafa soxla combat boo xam ne nii tey bu demee ba seppi Yaawu Jaal seppi yamb bëgg na stade bi toj mais pas Abdou Fall moom pas Abdou Fall combat Gaston bi moom da ko jiitu rek xam naa bu ko jiitu woon sax après quoi mooy loolu xam la mais nee naa la di nga bëri ba amateur yi. tey boo demee ba dégg yamb ak Yaawu Jaal nee na lamb ji doy na. Pape Abdou Fall mii di dugg tey moo tax kii xam nañu moom moo ñu may tudd yamb. dama ne yamb bu arbitre nee pour nga dëggal sa bopp. bàyyi ma ne leen ceeb moo leen tëggoon. moom lañ tëggoon man maa bëre avant spécial. kii bu dëggalee boppam ma jaaxal la. waaye yow wali tëgg naa lamb ji kii waaw yaa ngi dégg moo la gañe woon maa ko tëgg maa ko tëgg ci Tapha Tine booy sëy boo ñëwee ma jox la date bi kii boo ñëwee ma jox la image bi yow yemb Cheikh Baye Ma Ndione laa ko daan Cheikh Baye Ma Ndione la waaw ko daanoon image loolu si la ma fàqatee woon ma jigi sànq ñëw maa ko daan Pape du fa daree sagal sutural la tant que jógoo contribué toog ne Yaawu Jaal daan ko du ma ko daan ndax dinaa ko bëri loo promoteur nee na dina ma condition ëpp ko koofur dak ko bëri dak ko xeet dak ko lépp yamb di nga bëre ba sëriñ yemb yow sa carrière moom it jeexal ndax ay mais Pape Abdou Fall 48 ans mënoo ma yëngal dama lay doon nga daan de dama lay doon nga daan de kii dama koy door Pape Abdou Fall yamb di nga bëre non defal ndànk non dina bëri naka yéen seen combat bi ngeen fi wërante maa ko tëgg yaa ngi dégg combat bi ba waaye ma ne combat bi rëyul fenn dañ la dàq ba nga dangaa daw ba daanu dangaa daw ba daanu boobu ñaate Pape Abdou Fall jëli bëri laa ko def Pape Abdou Fall d'accord naa mais yow wuy ma image yaa ngi fii amateur yi foog ñu kontaan gars yi ñoo nam combat gars yi ñoo nam lamb mais amateur yi foog ñu kontaan